mbokk mi maa ngi lay nuyu di la laabiré boo amatee biir bi metti wala nga am mbokk mu biiram di metti wutal miskin mu dëgër mi dëbb ko ba mokk nga dëbb daagaanday ba rek boole leen jaxase leen ba nekk sunguf su mokk mbux mu di ca maq di tibb di ca lekk rek incha allahu day daal di saafaraw maa ngi ko jëlee ci nag njàngalem sëriñ bi dafa am ku ñuy wax soxna Absatu Jóob bokkoon ci taalibe sëriñ bi nekk ci kër gi am ku bokkal lépp ñu di ko wax sëriñ Abibu Jóob bokkoon ci ñi jege sëriñ bi soxna si xëy nuyu sëriñ bi ne ko ana Abibu ak biir ba mbaatane na te biir bi egsee gutoon yéegagu ko soxna si ne ko waaw Mbàkke xanaa ñu ñaanal ko rek mu ne ko boo demee na wut miskit ak daakaandey bi rek dëbb ko ba mokk ba nooy mu di ko mëq dana ko saafara soxna si daal di ñëw ci Abibu sëñ Abibu Jóob moom ci néegam ne ko ndax sa biir day metti mu ne ko déet mu ne kon waajal ko mi ngi ñëw ndax sëñ bi wax na ma ko mu ne man de dara dalagu mu ne ko waajal ko wax na ko ba noppi te mi ngi ñëw daal di wuti miskit ak daakaande defaral ko dëbb ko ba mokk mu andil ko ne ko denc ko rek bu la dikkalee rek nga def li mu wax sëñ Abibu ne nekk ci néegam ba xaaju guddi biir bi dikkal ko buy metti ba xamut fu mu ne xelam dem ci loolu mu daal di jóg fu miskin mi ak daakaande ji ñu boole woon dëbb maq ci ñetti tibb rek biir bi ne cekkaw wér mel ne mosu koo dal kon nag loolu am jàngale la moo xam ne képp koo xam ne biir buy metti dikkale tina la defal loolu muy saafara sëriñ bi da ko jaarale ci Abibu waaye bépp jullit mën na cee jëriñu rawatina ña ko yaakaar day taalibe jërë ngeen jëf yaa